que nag nit ki da ngay respecter les populations munoo ñëw toog problème am nga jël sa jabar ne woon dem leen seen kër bàyyi ngeen toog fa ngeen xaar ma jël say doom yóbbu ñii nga yóbbu Canada ñii nga yóbbu Portugal ñëw ba pare dugg sa biir kër ñu bancariser la nga xam ne kenn du la laal Sénégal doon takk jour boobu noonu palais ak kër Ousmane Sonko moo gënoon sécuriser ci Sénégal say responsable politique ñoom ñëpp ku nekkul dem toog sa kër laxatu ñenn ñu toog France toog naan dem leen taal kër diw dem leen taal kër diw dem leen taal kër diw dem kaal nga toog fi nga toog di naan café ku dem sa boobu temps moom xëy na ñu ngi koy defal finition yoonam nekkul ci lii xew xamul lii xew ci dëkk bi parce que tout simplement moom mu ngi ci jàmm ay doomam ñu ngi ci jàmm mais dans quel pays sommes-nous? Sonko ne mérite pas de vivre. dama ne la yooni politique ak yooni justice du benn justice dafa sew de c'est pas parce que condamné nañ ko que ne jour boobu lañ ko war a jël si ça dépend du juge tant qu'il ne signe pas le mandat d'amener ou bien le mandat d'arrêt mun nañ duñ ko yóbbu. benn muy taxawaalu danger la pour état pour cohésion nationale danger la pour stabilité dëkk bi li ñu koy def nii du waroon toog foofu 5 ans ba pare sa juge soog a def sax nañ ko def kii war ta gën parce que saa boo gënee nit dee yow saa boo gënee nit dee état bi dafa am responsabilité pour ñun ñi nga xamante ni ñooy nekk ay sénégalais ñu dund état bi moom moo am obligation aar ku si nekk si ñun sénégalais mais du nekkee ne yow am nga benn sénégalais boobu xam ne saa bu mu gënee nit dee nga bay ko muy dox pour lan mais loolu état bi du ko seetaanee sax dañu war a poursuivre Macky Sall kon nag ki nga xamante ne saa bu ñu jógee nit ñi dee kooku la ñu war a tëj si biir ba pare bàyyi ko nekk ba pare lijjanti suñu dëkk Sénégal yàgg na am ay opposants yoo xamante ne dañ doon xeex mais si idée la ñuy xeexee ñun li ñu xamoon mooy Abdou Diouf moo doon taxaw naan boobu naan Abdoulaye Wade boobu antanul kawar du antam réew Senghor naan ko naan Laay Njomboor kii Abdoulaye Wade naan Abdou Diouf monsieur Moulin ak madame Fora ndax rombu leen fi c'est des l'art de la politique loolu mooy politique c'est kii nii Idrissa Seck barke de Moyo Ndiaye ne Macky Sall sa vision gi jam ñaajo la yem barke de mu toogaat ko ne maa ngi doon wax ne jam ñaajo la yem mais gis naa ne léegi ça va au-delà ba pare gën a jàkkaarloog moom lii mooy politique ay kaddu la ay échange d'idées ay waroo si ay idées mais pas du gatsa du paatee ma dee mbaa nga dee ku jiite réew am monopole légal de la violence Macky Sall la police a la monopole légal de la violence mënoon la woo tey police ne dem ngeen jël ko ñu jël ko te dara du si xew nga taxaw ne ko tey ma dee mbaa nga dee kooku mooy laaj ñu jox réew ku xamul réew ñu la jox réew mairie bañ ko jox nee mënu si dara waa Ziguinchor ñu ngi sant Adji Sarr parce que Adji Sarr moo tax mu dem def fa 10 jours yam fa def Adji Sarr moo tax mu daw laqatu fa mosu ko fa def bañ ko defee maire ba tey mosu ko fa def yow ñu jox la mairie mënoo ko doxal nga ne lañ la jox Sénégal mais il faut qu'on arrête le Sénégal ne mérite pas ces gens de dirigeants et le Sénégal n'aura pas ces dirigeants inchallahu rabbi ma xamal la nag benn affaire ñun sur le plan politique ñun dañu yàgg ànd ak Macky Sall c'est une force tranquille nga dëkk bi mën a di takk gënalu ko de parce que moom mooy tey le père de la nation doo ko fekkee fi mu toog il est zen moo tax il prend toujours de bonnes décisions Macky Sall da ngay dégg ku def lu ne weng mais du gaaw Macky Sall il n'est pas épidermique doo ko def léegi mu fayu léegi te du dégg ngeen ne am na jàpp nañ ay ñoo xamante ne ñu doon travailler di jàppale Sonko mais ku si dëgg mu waxagum si ñëpp ku nekk ngay fëgg sa dënn naan dafa war a def li il ne le fera que le moment venu voici un homme d'état quelqu'un qui a compris que ne état doo ko jël si mer décision l'islam sa dane la doo meree du fekkee nga taxaw toogal du fekkee nga toog tëddal baa nga jël ndox nga naan parce que mer noonu moromam la léegi nag interprétation du jotee ku nekk da ngay interpréter nu la neexee ñi féetee fële dañuy bëgg Macky Sall du bokk parce que xam nañ du bokkee gagné leen loolu lañ ko ragalee parce que li mu fi liggéey xam nañu ko du loolu wóoree na ñoom Macky Sall tekkul dara si réew mi dañ koy bàyyi mu bokk duñ si xuloo mais ñoom ñu ngi naan Macky Sall warta bokk mais ñoom war nañu bokk Macky Sall amul dossier tëjuñu ko pour mu bañ a bokk non mais yegseeguma foofu dinaa fa yegsi parce que li ma bëgg a wax foofu mooy dama ne la cohérence bi Macky Sall di doxee maanaam conseil constitutionnel moo mun a wax ñiy bokk ak ñuy bokk lan moo tax yéen mbaa opinion bi ñenn ñi si opposition bi bokk du moins opposant ñenn ñi ne Macky Sall dafa war a taxaw par force 2 ans avant ñu ngi ko topp naan waroo def 3e mandat kan moo mës a dëgg Macky Sall ne dama candidat la kan moo ko mës a dëgg lan moo tax ñu bëgg a rey doomu aadama ñu ne ñu ngi rey nit ñi c'est parce que Macky Sall dafa bëgg a nekk candidat intention non xaaral rek intention kenn du si tëj nit intention kenn du si tëj nit lii mooy sama xalaat mbaa yaakaar ne yow ñu yaakaar ne da ngaa war a sàcc ginnaaw bi ñu teg fi rek ñëw jàpp la tëj la ñëw la nga taxaw rek ñu la xalaat nañ ne ginnaaw bi nekk sa da nga koo bëgg a sàcc kon dañ lay tëj mais loolu lañ bëgg a wax def loo Macky Sall léegi nag ñun ay responsable politique ñun ay citoyens sénégalais am nañu droit ne Macky Sall mooy sunu candidat xam nga du ngeen di poser question kan ngeen koy poser ñun ñii ñu wax leen lan moo tax ñu bëgg Macky Sall nekk candidat mais duñu ko poser Macky Sall parce que Macky Sall tolloogul fu mu war a waxee ne candidat la mbaa du candidat lan moo tax nit ñi bëgg ko imposer moom ne ko Macky Sall par force tey di nga wax ne bokk nga mbaa bokkuloo tey nga wax nit ñi ne bokkuloo mais loolu nekkatul démocratie
démocratie mooy man ma am sama bëgg-bëgg man Macky Sall moo nekk sama candidat man ne Macky Sall moo nekk sama candidat keneen ne Khalifa Sall moo nekk sama candidat keneen ne man Malick Gakou moo nekk sama candidat mais loolu mooy démocratie mais man naa dak yow na nga d'accord ne Malick Gakou mooy sa candidat mais man bu ma taxaw mukk ne Macky Sall mooy sama candidat loolu doonatul démocratie nit ki lu tëj nit mosoo gis ñu tëj nit ci intention parce que gis nañ la nga taxaw ci wetu ginnaaw bi ñu ne ah yow monsieur Diallo kon ginnaaw bi da nga ko war a da nga mën ko bëgg a sàcc kon nañ la tëj loolu lañ bëgg a def loo Macky Sall ñu ngi toog ñuy xelaat ñu ne Macky Sall kon war na bëgg troisième mandat kon nañu rey Sénégal ñëpp pour Macky Sall bañ a présenté wu troisième mandat man nag damaa gëm nag loolu li may wax nii nag mooy li nga xamante ne moo am lu constant ma def leneen li may wax nag ci sama position par rapport à ça mooy ñun dañoo bëgg Macky Sall nekk candidat parce que lan moo tax ñu bëgg nag Macky Sall nekk candidat parce que moo gën ci réew mi maa ngi commencé woon cité nga dagg ma mais mënoon na da ngaa xam ne yow da ngaa xam ne du ma ko cité ci réalisation fii ba suba du jeex moo tax nga dagg ma ci cohérence bi ma doon wax ci transport rek laa la bëggoon ñamal ci transport ni mu ci defee doo demee ci transport bus yi nga dem mu defal télé yi mu indi Air Sénégal ñun amuñu woon kii tey Air Sénégal di concurrence ay état di dem fu nekk ci àdduna bi ñu jógee ci loolu ci transport bi ba tey mu indi ñu defal BRT ñu defal TER am ñoo xamante ne iñaanee nañ ko réalisation yooyu ba ñu meree di yàq réalisation yooyu lañ dem di yàq BRT bi lañ dem di yàq TER bi lañ dem di yàq et pourtant Macky Sall yéegu ko ñoom ñooñu yéewuñu leen parce que ñoom nekkuñu seen doom yi nekkuñu fi Sonko ba mbir yi jibee la jël avion jox yëpp ci ay doomam ñu dem étranger mu ne léegi doomi jàmbur dem leen ngeen dee dem leen ngeen xeexi alors donc je crois que ne démocratie du loolu ñun nag ñoo bëgg Macky Sall nekk candidat parce que nag yoon may na ko mu nekk candidat si ñun suñu gis-gis duñu ay constitutionnaliste nag mais jàng nañ tuuti droit parce que droit bi li mu si wax daf ne le mandat est de 5 ans nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs il parle de mandat de 5 ans il n'évoque pas le mandat de 7 ans dafa leer que ne mandat bi 5 ans la kon Macky Sall benn mandat bu 5 ans la defagul am na droit am beneen mandat bu 5 ans loolu nag conséquence la nag moo ñu mën a taqale du rey ay doomu aadama yi moo ñu taqale du dem taal ay bitiki jaamur moo ñu taqale du dem ne gars yi wàcc leen ngeen dem ngeen taal université bi nga xamante ne tey référence la ci Afrique président yu bëri tey ci université Cheikh Anta Diop lañ jaar cadre yu bëri ñuy wax tey ci àdduna bi ñi nekk ay NASA ak yeneen noonu ci université Cheikh Anta Diop lañ nekk loolu xam nga ne étudiant duñu taal duñu taal loolu noonu li nga xamante ne tey jii man du ma fa delloon pour xool samay diplôme mun na am ñu ne ma sa diplôme nekku fi imagine toi lii conséquences yi mën a jur xoolal ay li ñu def si nga xamante ne mooy consul yi nekk à l'étranger tey ji am na ñoo xamante ni ñu ngi bëgg a ñib si mbaa ñu ngi bëgg ay passeport ñu ngi bëgg ay kayitu mariage mënuñu ko am conséquences yi commencé nañu ko gis si lan parce que tëj nañ koo xamante ne dafa am problème ak un citoyen sénégalais Adji Sarr est une citoyenne sénégalaise